salaamaaleykum Mr President maa ngi lay gërëm ci woote bi nga woote fii tey di nuyu sénégalais yi fépp fu ñu nekk ci réew mi ak ci bitim réew wax rek la Mr Président fi ñu toll fii ci histoire fii ci suñu réew kenn ku nekk suñu fii tey dafa am obligation pour sàmm li ñu donnoo ci suñu waajur yi muy Sénégal gi kenn ku nekk ci ñun dafa am obligation amuñu droit président réew mi dem ci guute walla mu yàqu parce que avant ñun dafa am ñu fi nekkoon te réew mi ci ay principe ci ay valeur te bu coow amaan ci dëkk bi ñun ñëpp dañ daan dellu suñu mag ñi ci dàtt gi waxtaanee problème yi indi solution yi donc démocratie bi ñu àdduna bi bëgg a jàngal ñun dañ ko am ba pare parce que réew mi pour ñu ko bëgg a tabax il faut ñu dellu ci suñu yuq bi ñun fi ñu jógee suñuy valeur ndax américains yeeg français yeeg et cetera li ñuy jàngal ñoom seen valeur la ak suñu culture te ñun diisoo ak waxtaan loolu dafa bokk ci suñu culture ak suñu valeur loolu dama koy wax pour wax ne candidat yi nga xam ne on nañ leen ñëwuñu parce que man bëri na lu bëri ci sa gouvernement président yoo xam ne d'accorduma ci wax naa ko publiquement wax naa la ko en privé lu ci bëri d'accorduma ci 12 ans yi nekk mais taxul ne bi nga jëlee auteur ne ñun ñëpp dañu war a toog waxtaan dañuy bàyyi lu ñëpp suñuy li ñu bëgg personnellement à côté ñoo pour grandeur réew mi pour lu ñu mën a sàmmee réew mi loolu moom ma fi indi tey monsieur le président pour wax ne dañu war a garantir sécurité réew mi parce que wax naa ko ci bi ma ñëwee seet si la ne la war nañ def tout que pour que population bi comprendre que dëgg la fi suñu réew toll géopolitique lañ fi ñu toll nii dañu rax te loolu mooy dëgg parce que bëri na ñuy investir ci réew mi te yor moyens yu ñu mën a taale réew mi bu ñu defee 2 minutes bu ñu nelawee ñu taal réew mi te bu ñu xoolee ba réew mi tàkk kenn su ñun du ci mucc yàlla ñu ci yàlla musal donc on a le droit pas seulement ñun ñi d'accord mais c'est la confrontation des idées moo doxal réew yi ma tukki yépp ci àdduna bi mais fii dañ gëm ne léegi boo d'accord ak man bëggoo réew mi boo d'accord ak man gëmuloo réew mi boo demee toog ak président sax ñu ne ennemi réew mi nga mais loolu ba démocratie dëgg mooy la confrontation des idées toog ak ñi nga d'accordul ci table te loolu dafa fekk baax ci suñu réew donc man damay wax suñu collègues yi nga xam te ni ñu ngi ci yeneen parti te bañ a ñëw que buñ ñëwee dañuy bàyyi ay chaises yu vide li ñu métti fii lañu ko mën a waxee ñu trouver solution yi fii ci table bi parce que ñun li ñu métti bëri na président dañoo wër réew mi comme ñëpp des centaines de jeunes ñu jël leen ñu dem defi volontariat ci réew mi ñun waa jëf 5 minutes lañu def ci salle bi ñu disque bi c'est inexploité pour un pays sérieux on ne peut pas aller aux élections présidentielles un candidat présidentiel ñooy wax ne disque bi c'est inexploité à côté ñu am 26 caisses yoo xam ne lépp bind nañ ko écrit xooluñ ko dañ ko sànni ci mbalit bi mais loolu du démocratie donc man li may woote mooy ak waa jëf ñun processus bi élection dañ ko war a tëgg nu mu gën a gaawee comme ni nga ko waxee mais processus bi dañ ko war a tëggaat parce que c'est pas démocratique et c'est pas inclusif waaw suñu bëggee nag réew moo xam ne day dox ci démocratie ak dëgg il faut que ñu demaat ci processus mu tàmbali ñépp ñu jox leen seen chance que ñu jox opportunité à tous les Sénégalais fépp fu ñu mën a nekk ñu tànn ki gën ci ñun ñu jiital ko mu jiite réew mi ñun foofu lañ taxaw ñu ciy woo ñëpp beneen question bi may tëjee mooy la question de la nationalité président il faut que ñu boole ko suñu waxtaan bii ñu nekk suba ak tey parce que dafa am doomu réew mi yoo xam ne kenn doon leen a nekk Sénégal ci biir réew mi te ñu ngi nekk bitim réew di faj gàcce yi ci biir réew mi fii ñu ci bari dañ jël nationalité feneen pour mën a dimbale seen réew parce que liggéey boo xam ne tax na ñun suñ passeport ñu respecté ko suñ doom yaa ngi dee ci àll bi tey mënuñu am passeport businessman ci biir réew mi pour am rendez-vous ci passeport yi problème la ci pour am visa
donc qu'est-ce que ça veut dire suñ doom yi juddee bitim réew ñu ci bëri ñu nekk fi yépp xam nañ li nekk ci réew mi ñu ci bëri seen soxna tey bu nekkee diggante dañ ko utal passeport mu dem États-Unis wala visa pour ami fa doom pourquoi pour mën a am opportunité pour mën a dimbale seen réew comme loolu biñ ko yokkee ci si suñu constitution yàggul dañu war a xalaat ni ñu koy amandé ba nga xam ne ki nekk candidat am ñaari nationalité bu demee ba gagné non attention parce que dañuy wax dañuy waxtaan waaw comme dañuy wax dañuy waxtaan il faut ñu ajouter point boobu c'est important parce que ëllëg a tax parce que daa am doomu sénégalais yoo xam ne kenn ëppale woon ci réew mi ñu ngi bitim réew buñ ñëwee ëllëg mais xam nga ne I'm sorry I gotta say this parce que Karim Wade exemple non il faut ma wax du ma ñëw ba fii le point est important lu tax mu important mooy ñoom bi ñuy ajouté loolu ci constitution bi ñu ko doon ajouté sóoraale woon ne ëllëg seen doom Karim Wade dana dund lu mu dund tey ñu ci bëri ñu toog fi yëpp seen am ñu ci bëri seen doom ay nationalité la ñu am ëllëg bu ñu waree service seen réew dañu war a jox chance parce que boo nekkee candidat nga gagné bu ñu la nga def déclaration de patrimoine duñ la ko laaj avant dañ lay bàyyi ba nga war a waaj ñu doog la ko laaj donc mën nañ ko amende boo gagné balaa ngay waat nga joxe sa nationalité pourquoi pas mais nga joxe sa nationalité ba pare nekk ko candidat comme dans Karim Wade c'est pas juste c'est pas sénégalais on est un pays ouvert on n'est pas les Américains donc loolu laa bëggoon wax fii te di waxaat encore suñ priorité mooy politiciens yi vraiment dañoo sonn ci politique du Sénégal 5 ans politique politicienne suñ doom yi ñu ngi doo ci géej gi problème yi mi ngi ci réew mi ñu bëgg a fàttali mu bien que liggéey bu bari nga def nga ko ci réew mi mais li des dafa bari nañ góorgóorlu gaaw élection yi balaa nawet bi comme ni nga ko waxee ñu def ko génn ci comme ça ñu dem sur les vrais problèmes du pays mooy mbay mi mooy sàmm gi mooy santé bi loolu moom fi indi woon jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah merci beaucoup